fi nga xamante ne mooy CNG fii la lamb yi taxawee fii la mburu bi di xoy le 12 novembre ci diggante Dougar Peur ak Tigre bu Lamsar nee naa du yomb ndax Ouzin da cee taxawal ay xale yoo xamante ne dañuy mobiliser te mooy loolu waaye nag ñu ngi fi arène nationale ci diggante Pape Dame Mbaye numéro 2 ak Anta kan laa njëkk a jox mu commencé. jox ko mu commencé. ku ci gën a nekk xale yéen ñaar léegi ku ci nangu gën a nekk xale yéen ñaar. waaw salaamaaleykum. naa ma sant yàlla di seen début gërëm samay ñaari waajur di nuyu sama papa sama xarit sama lépp si sa wàllu maandal xam nga di nuyu sama adversaire Papa Dame Mbaye numéro 2 xam nga di nuyu Ouzin Production di nuyu axlu làmb su mel ni suñu papa grand seen su nuyu képp kuy leader Guédiawaye ba ngay dégg dara ak Sa Thiès xam nga comme nuyu sama papa bu baax xam nga su mel ni maa ngi nuyu yàlla bu baax papa la sama wax sa diggante sa adversaire maa ngi nuyu ñëpp balaa ñuy wax dañuy nuyoo balaa ñu nuyoo ba pare nuyoo jàpp si combat xanaa ñeme woo xam nga di nuyu waaw yow pour le coup daal di ko sant moom di ko gërëm comme ginnaaw yàlla moom jël na avance donc koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Pape Dame Mbaye. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu tamit parcelle bi yëpp ak sama benn grand Moussa Fall ak yàlla moom ki nga jël ne xam nga lu tax nga jël ko ko. ay ndaw la bëre rek loolu di bëri ku nekk gën a di bëri amul lu ñu d'abord tamit ci boo tamit nuyu yow loo Pape Dame Mbaye ñëpp bàyyi ci Pape Dame Mbaye nga ñëw ne da ngay tibb ci Pape Dame Mbaye. Pape Dame Mbaye nag laa xam xam nañ ko kay. foo xamee Pape Dame Mbaye. xam nañ ko. Idi lu mu wax léegi de am gen yow kii am gen la tur moom kenn xamul turam nga ni xam nañ ko yàgg mu soxor rek Pape Dame Mbaye maa ngi doon gis lamb moom sa lamb sax. waaw yow même man maa ngi doon gis ci làmb. waaw loolu yëpp amul solo yow léegi am na loo ma wax gis naa sa photo président bu dee 1% xam doo ma ko moom 0% nga ko xam d'abord avant tout nag maa ngi nuyu waa Mauritanie sama mbokk yaay nuyoo bi day doy. ba nga pare nga doog a tëj. ma ne may ma nuyu waa Mauritanie ñu jàpp si combat bi sama mbokku naar yëpp sama mbokk yaay yëpp maa leen di nuyu. soo paree mbaa doo tëjaat. ngeen wax nga xayta naa voilà su ma leen waxee loolu la jarul ñuy yegg fu bëri bëri ñoom xam nañ ñu mu demee. bu nuyu waa Sekem bi. naar mu ñëwee Sekem maa ma teg sama bopp. voilà judo. Sekem maa ma teg sama Sekem. dara àgg. waaw moom moo soo xëy woon dafa Sekem boobu la ñuy wax. waaw loolu waxi mbër la rek. mais yow le 12 bi noo koy waajal ndax le 12 bi moom ay xale yi ciy bëri. ma ne xale paas ya bu baax a baax a baax xam lu ma koy wax xam lu ma lay wax billaay wallaay daal li ma lay wax nii yow nag yow mën a nag entraîné ma ko entraîné Pape Dame Mbaye xanaa ram mu nekk xale yu ndaw la lu mu mën wax ak yow tamit xam mu wax ak yow xam nga yow yoroo soo taxawee naan may ay entraîneur lii xale mu ndaw bu toll nii man nga taxaw naan may entraîneur xool sa sigim bi sa sigim mu moomu bi mu neex la dama lay duma mu neex la force dama lay dóor nga daanu su neexee yàlla dama lay dóor ba nga wàcc gis nga man voilà. man du ma dàgg sant nga war a daaga sante da ngaa jël combat bi force da ngay daaga sante non non da déedéet ngay daaga sante force daa nga santeel wala nga jug banc bi léegi su may lépp si mu may nii du ma jigéen da ngay daaga sante wala nga jug banc man bi du ma jigéen combat avance jàmbur nga jël da nga koy jaay boo jëlee avance jàmbur da nga koy jaay boo jëlee avance jàmbur da ngay jaay combat bu mu jar amul ay lewet ndekkee sa mboro soxlaa ñëw fii di wax say nopp amul loolu waxal force ay wax fii la yow da ngay wax li ma lay wax nii waaye doo dërëm li ma lay yow wax nii dama lay dóor ba nga moo si waay reculer mètre yow laa la wax de billaay wallaay loo mën a laaj entraîné na nga ko yow doo yem yow bu la neexee yow addu bu nee di fi taxawal xaar xam nga lay attaqué dama lay duma dama lay naan déedéet kàttanu yàlla jarul yow jarul sama waaw yow comprendre far laa nga
nga taxawal ngay daw si soo naawee sax ma naaw. li la tubaab bi naan je suis compris rien de tout c'est toi y a pas compris c'est moi qui l'ai compris est-ce que c'est clair c'est lui là y a pas compris rien de tout je te le jure c'est toi moi il est frappe bu mu tëddal bopp te nga wax li nga jàng li nga jàng te nga wax man waxam tuuma de dama lay wax. yii nee na da lay frappe ba nga tëddal sa bopp. baax na lu bis ba. waxal ngay dagg nii dangay wax nga bàyyi wax di ngay dagg nga wax bàyyi wax ñu muy dagg wax di xalaat waxal mbër bàyyi la affaire de lewet affaire de lewet yaa ngi combat ba pare ayca wooteel yow laa njëkk a jox ko woote. dañoo war a bàyyi ñu wax ba pare kii moo ko nan laa koy daanee noo koy ne ko nii laa bëgg nga tëddee te fii ngay daanoo te si incha allah noonu lay demee luy neex man la luy naqadi moom la wala déggoo moom yaay fecc mu ne. lépp maa koy def naa maay fecc ne ñun gën laa nañ dëkk de suñu doo ñun la Géejawaay ak Parcelles derby bi. fan la dëkk moom kaw. Géejawaay. Géejawaay. Géejawaay baax. duñu yab Géejawaay ak Parcelles la de. mënuñoo yab si àdduna na. naa ko dugal nag. waaye koo daan Géejawaay man mbapat ñun arène nañu wax waxuñu ay mbapat fa ñaaba comme dañuy gis mbër bu ne daan naa diw mbapat dajale ay 1000 drapeau dem sa copain defaral ma drapeau bi ma denc nga def sa saako ñëw. kooku du mbër. comme ki la ñaay bi di buujoo arène nationale gi kon mos bi fees dell nga wàcc say temps di réew Samp Jaaga. samp jaaga toon tëggul waale wayul ancien mooy xewle waaye dalal jàmm rek dañuy taasu combat jàmbur nañ jël avance jàmbur nañ jël amul dañuy taasu man du ma jigéen man dama lay wax. amul dugal su ma la jàppee di nga xam ne góor ngay bëreel su ma la jàppee di nga xam ne góor ngay bëreel man ba ko yow su ma la jàppee di nga xam ne góor yàlla ngay bëreel yow dinaa lu duma ba nga tëddal sa bopp nga xam ne soo jigéen ak yi rek maa yëpp sax booy boo waxaa duma jigéen de rek maa yëpp quoi booy loolu waxi mbër la. waaye kii tam ñëw ñu mayoo ko fii léegi balaa non non waaye amul ay mbokk amul ñu mu woo amul woote amul mbokk kii amul mbokk sant yàlla woote woo waaw di woo waa aéroport sama chef Dara waaw ma leen doon jàpp ci combat bi waaw di woo daal waa Ramb Teranga ñëpp daal maa leen di woo di jàpp si combat bi waa Guinée sama dëkk Gabon Ganchour donc maa leen di woo bu baax a baax a baax mooy Guinée ak waa sama ko dëkk dëkkee cax waa Ndianda waa Joal ma leen di baax a baax a baax di woo tamit parce que yëpp bàyyi ma kenn waaw di wax nag gaynde gaynde nan la fanaanoo li ma lay wax nii maanaam da nga fanaanoo mel. li ma lay wax nii dafa nekk si man du ma waxoon di wax daal yàlla njàll doon suuf rek bu gis di ko tamit ñaanal tamit jàmm lu bare instant ne xool damaa doon sax nelaw ni yeewa ni waaw di wax tamit sama yaay ak sama maam tamit maa leen di tamit sant bu baax a baax waaw di ñaanal tamit sama papa ancien ménager waa Fass waaw tamit di ko tamit ñaanal tamit bu baax a baax ak wax sooy yëpp waaw di kontaan daal si ñëpp waaw di jégaluwaat si kàddu yi. waaw dama koy aw foofu lu ndaw balaa ñëw woote rek di wax ni gaynde bu fanaanoo mer rek jóge na si tolof mais gaynde man gaynde boo xam damay fas yéene kontaan may nelaw damay kontaan may yeewu damay kontaan kon moom bu nee gaynde mer la fanaanoo kon moom am na benn gàllankoor bu ko def loolu moom la concerné dama koy duma dama koy daan ba pare balaa maa woote di woo waa Joal waa Ñanda maa leen di woo bu baax a baax maa ngi woo waa Ñanda bu baax a baax di wax Fara borom Ñanda lamb ji sa lamb la maa ngi ciy woo ñëpp waa Mbodiène xam nga maa ngi woo di woo sama mbokk waalo yi tamit sama côté papa waa ñëmal waa Pokotaan xam nga waa Ndomba xam nga waa Malla maa ngi woo waalo yëpp di woo Abu Café xam nga moom day jël alalam bu bëri di ko def si man di wax gars yi ni ñuy jàppale parce que ñun amuñu lu dul waa Géejawaay ñu jàppale mbër bu ndaw bu doy yéen xam ngeen nu mu demee ñu ci woo ñëpp maa ngi koy sant moom bu baax a baax lépp lu ñu wax rek mu ñaaw ñoo ngay jéggul parce que mënuñu lu dul jaay suñ combat quoi xam nga su ma ko waxee loo xam te ni dépassé na woo wala jàpp na ni wax naa ko loo xam métti na woo maa ngi koy jégalu di ko baalu ak parce que bëgguma gàddu ak doomu aadama xam nga di nuyu Ouzin tamit di wax tamit mbër na nga gore ñu mobiliser saawaay
mobilisation waaw ñu ko bu baax a baax ay xale yu ndaw dama koy bëri te sama xam nga drapeau dama ci am voilà te promoteur bi xale la tey jii mënuñu dul jàppale ko buñ fi ñëw di fi indi ay benn kaar ñaari kaar xam nga nañ jaay combat bi jaay suñu bopp maa ngi leen di sant yéen tamit di leen gërëm di nuyu encore une fois sama papa Khalifa maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di woo sama maa koñ ma fi yaa fadda bi xam nga di woo Omar Sagna si combat bi sama yaay maa ko wax combat bi combat am la comprendre nga moom laay daan waa ji incha allah tuddee ko ndam li ah waaw borom petit paa bu neex bi ak ton bi ah maire Fada bi waaw ñoo koy mbégee bu baax jaa ngeen jëf. ayca cant ak ngërëm ñeel na ñëpp waaye nee naa damay profité nag di encouragé ki nga xamante ne mooy Ouzin ndax Ouzin ñëpp xam nañ ko ak Néné Fatoumata Tall mu nekkoon ministre de la jeunesse mu koy jàppale nag ci bépp côté franchement gàcce ngaa laama man sax bi ñu ko wàccee neexuma parce que bëggoon naa jigéen ñi yor ministre de la jeunesse ba tey waaye àdduna moo demee noonu di wax tam suñu ministre de sport bu bees bi waa Thiès nga waaye fief bi Dakar la bu ko fàtte jàppale làmb bu baax a baax a baax surtout mbëri ndaw yi cachet bi nag promoteur nañ ma rek cachet mbëri ndaw yi dee leen ko aj yóbbu ko ba 200 000 250 000 dee leen ko aj leen ko waaw site internet jël bi dem ngeen abonné ngeen bës seen cloche de notification ak Delta TV mbëri ndaw yi lañ fi nekkal. bu waxee dinaa waxaat de. dama bëgg a dem wax si. bu waxee dinaa waxaat de. non si voilà rek laa bëgg a wax. kon baax waaw moom wax dëgg yàlla ñu nekkee ndaw. na. koo ko xam ne mbër bu bàyyi nga yow. mais nag moom daf ñu doon encouragé quoi mu ci football bi ci bëri bi jeunesse bi daal yëpp waaw wax dëgg yàlla moom bañ nekk daal ndaw ba léegi mosul sant ba ngay bàyyi am na mag buy bëri ba ngay bàyyi buy bëri am na waaw moom nag boobu dëgg la am na mag buy bëri baax a baax di ñaan tamit autorité yi ñu jàppale ko baax a baax a baax waaw xale la am na ambition autorité yi kon jàppale na Ouzin di gërëm bu baax Idi Cheikh borom Delta TV kenn du moom l'infatigable Idi l'infatigable ay ca su baaxee